salaam maa ngi leen nuyu gars yi di leen ziar bu baax a baax man nag vidéo bu gàtt laay def rek wax ak sama ndawi réew parce que aussi mission la pour sauver ñi nga xam ñoom ñooy ndaw yi dama leen may ngeen déglu waa ji rek quoi Ousmane Tounkara. résistance loolu droit la boo xam ne citoyen bu nekk ci ñun am na ko citoyen bu nekk ci ñun bu ñu la naree noor am nga droit résister loolu suñu constitution moo ko prévoir dama bëgg nag ngeen xam ne résistance kenn du ko def ci ay panel résistance kenn du ko def ci ay téléphone résistance kenn du ko def ci ay vidéo naan taalal nii la ñuy taalee nii la ñuy fayee ñun ñëpp xam nañu ni ñuy taalee tey Sénégal ñun ñëpp xam nañu ni ñuy fayee ñun ñëpp xam nañu fi ñu dëkk te résistance du jàkkaarloo ak benn policier bu yor fekk. gis ngeen c'est-à-dire que kii mi ngi toog ci otom la toog nekk États-Unis di liggéey di jox njabootam naa leen résistance nekkul ci téléphone résistance nekkul ci salon résistance nekkul ci internet moom mi ngi leen di woo résistance toog États-Unis di liggéey teg ndayam ak ay doomam dans de très bonnes conditions mi ngi nii moom miy woote résistance ci biir otom la toog di leen woo résistance au fait yéen mooy yéen ñu tekkiwu dara maanaam mënu leen amal seen way ju di jëriñ résister leen génn leen dee leen ñoom lui il sera vivant hein? Toujours dans son véhicule yéen ndaw yi laay waxal c'est-à-dire que yeewu leen ngeen muus yeewu bi mooy lenn rek waa ji bu fekkee ni amul dara loo xamante ni da koy incriminer boppam na dem wuyu gungee leen ko sax bu leen neexee veillez à ce que mu am un procès équitable loolu mooy dimbali Ousmane Sonko au fait mooy na am procès bu équitable mooy da nga am droit am ay avocat di nga am droit tey jii nii ñu poser les questions nga tontu journalistes yi toog àdduna bi ñëpp toog maanaam l'opinion internationale sera présent l'opinion nationale sera présent journaliste dëkk bi dinañ toog journaliste bitim réew dinañ toog ñëpp dinañ toog tout le monde ñu lay poser ay questions ñuy dégg buñ fa xottee sa droit journaliste bu ñu xëyee dañ koy bind ci journaux yi ñëpp mën a xam mais Ousmane Tounkara moo nekk bitim réew au fait di leen woo pour ngeen génn résistance ci biir oto Mollah Morgun moom neen du ñëw sax Sénégal day xaar ba ñu war a dee ñu war a def nangam sangam moom ma nga hôtel toog Guigui pareil ma nga bitim réew toog Akhenaton ma nga bitim réew toog kenn ku nekk mettre na famille am en sécurité kenn ku nekk mi ngi liggéeyal famille am di leen jox ñuy dund bañ leen nekk ay nit yoo xam dañu ne mbëtt li may wax ni nag peut-être que y a des jeunes yoo xamante ni comprendre lu bëri jàppee nañ Ousmane Sonko koo xamante ni du juum tey moom sax wax na ko bu fekkee juum naa da nga juum et il faut que nga nangu ne da nga juum bu baax a baax maintenant bi may mujjee mooy docteur Alfousseyni Gaye yéen ñëpp dégg ngeen ñuy wax certificat médical dinaa ci ñëw ci live spécial wax leen certificat médical ba ko docteur Alfousseyni Gaye prélevé maanaam de mars 2021 ba ñuy ñëw 2022 laboratoire yi maanaam laboratoire bi moom dafa bind juste des prélèvements ont été faits en vue d'éventuels tests ADN jébbal laboratoire maintenant mooy xool lii sperme lu mu doon li nga prélevé lu mu doon sperme la wala lu mu doon loolu naa ci ñëw ci live spécial pour expliquer maa ngi ci jéemawul sax koo xam naa ko invité pour mu tajal Sénégalais ñu mën a comprendre en tout cas daal li ma mën a wax ba wax ko mooy kii di leen woo résistance moom ma nga toog ci otoom États-Unis Mollah Morgun ma nga toog ci hôtelam ñoom ñëpp kenn ku nekk sa ndey ak sa baay tabaxal nga leen amaana Mollah moom tabaxalul ndeyam tabaxalul baayam parce que joxu leen cër mais Ousmane Tounkara mi ngi dimbali ndeyam bi dimbali ay jarbaat donc mi ngi toog naan leen résistance nekkul ci nangam moom mi ngi toog États-Unis na dagg paas ñëw mu nangu ñu jàpp comme ni ñu jàppee nit dof comme ni ñu jàkkee xurum xaax parce que mënoo nekk résistance la première des résistances mooy nga ñeme kaso Ousmane Tounkara bu nekkee ni dafa ñeme dëggantaan njaay dafay dagg paas jóge États-Unis ñëw wàcc aéroport Diass ne leen maa ngi nii jàpp leen ma lii mooy sama wàll ci résistance bi Mollah Morgun def pare lii mooy sama wàll ci résistance bi au moins yéen ndaw yi ngeen mën a xam ne ñii au moins la leen war ci jéego def nañ ko mais du loolu de 333 millions yi ngeen dégg gëwuma ko sax mais ba ñu ne procès bi jege na la ñu déclenché seen levée de fonds au fait mooy pour génne xaalis bu bëree bëri pour jéem ko jox nit ñi pour taal dëkk bi au fait ci loolu lañ jublu mais yéen ay yeewu ngeen xam ne dëkk bi
keroog ba circulation bi jaxasoowee teel ngeen dugg dem ñëwaat loolu njëriñ la bu ngeen dem ci ay marché ngeen dem dugg ji loolu njëriñ la bu ngeen taalee dëkk bi yéen a fiy toog ñi war a jàngi duñ jàngi ku ci sa papa feebar wala sa yaay feebar nga yeboon ko ci oto di dem ñu taal dëkk bi di nga xam nan la mitee ku ci amoon sa mag wala sa rak mu investir ay milliards ñu taal lim investir di nga xam nu mu mitee koo xamante ni am nga ay soxla yooyu dox am loo war a signé ji mu nekk xaalis wala mu nekk lu mën a doon ñu ñëw gàllankoor sa digganteeg loolu di nga xam loolu nu mitee kenn ku nekk na xalaat loolu lan moo waral tax ngeen génn taal parce que Ousmane Sonko bañ na du tontu ci question yi nga xam dañ ko war a posé mu war cee tontu donc yéen a yeewu moom intelligence am dem na Casamance ma ngi fay lijjanti li muy lijjanti au fait li muy lijjanti mooy lan mooy que danaa ci ñëw du ma ci soreegum sax ba ma ci sori mais dem na au sud yéen ñëpp comprendre leen li mu wuti au sud man nag dinaa ci ñëw ak ay firnde yu leer naññ ko midi ba ngeen xam ni yéen li ngeen di wut ak li Ousmane Sonko di wut comme yàlla ak yàlla parce que wutuñu plan B wax nañ ko wutuñu plan C wax nañ ko benn plan lañ am Ousmane Sonko la lan moo tax lan moo waral projet bi jaral leen seen bakken ñoom lan moo tax au fait loolu ngeen di jéem a comprendre pour au moins ngeen xam ne réew mi seen réew la yéen a ko moom il faut pas que ngeen di génn di def naka su dul noonu dañ leen di jàpp tëj leen ci kaso bi ñee ñu ngi bitim réew toog dañ leen di dóor ay lacrymogène xool leen booy bi nekk Ziguinchor benn tànk la am nemmeeku tuur luñ ko ci jox millions yooyu ñu dajale luñ ko ci jox benn tànk la am xool leen booy yu dee kenn tuddatu leen dañoo waroon ñoon ñaam procès au moins pour 14 personnes yu dee procès bi yegg pour Adji Sarr ñu xam ne Adji Sarr mi kat moo tax sax 14 personnes yu dee kon tey Ousmane Sonko buñ ko àttewul mooy 14 personnes yu dee ndax Adji Sarr mi nga xam ne moo fi créé tension boobu loolu France daal di xëddeen dootu tekkeet dara boo yeewu leen liggéey leen pour yéen liggéey leen pour seeni wayjur Ousmane Sonko na mu demee woon ba muy dem woowu leen na dem wuy ji tribunal loolu mooy wax ji sant naa ñëpp gërëm leen donc di leen jox rendez-vous suba incha allah donc pour mu gën a fekk dinaa ñëw suba ci ay révélation yu doy waar incha allah donc mooy tey dégg ngeen Ousmane Sonko ca la may yem dinaa ci ñëw ci beneen fànn ci Omar Maham Diallo Ousmane Sonko tey au fait moom mi nga xam ni ragoon na fi bërki démb ba mu génnee mais ñaan suma sœur Anita ak boy yi ñu jël ñaari wax yi ñu kole ko ñu xam ban nit lañ jàkkaarloo keroog ba mu génnee ci confrontation ma Adji Raby Sarr Ousmane Sonko toog na ci live am mu wax ni Omar Maham Diallo juge bu respectueux la juge bu ouvert la juge la boo xam ni moom tontu na ko parce que xam na ni bokkul ci complot bi tey Ousmane Sonko moo toog mu ne Omar Maham Diallo tekkiwul dara du dara signifiewul dara du juriste du dara ndax lan parce que Omar Maham au fait moom rek moo desoon ci ñi nga xam ni Ousmane Sonko li mu ko woon ci complot ca biir bureau ba fàttaliku leen ci biir bureau bi nee na El Hadj Diouf dañ la jiiñ fi yow du ma la tontu Abdou Dali Kane amoo preuve procureur parquet bi ci complot bi nga bokk du ma la tontu yow juge bi xaw sax ma bañ la xaw a tontu wax boobu laa bëgg tàmbalee sama kàddu mbokk yi ngeen déglu parce que Ousmane Sonko dafa yàgg toog Sénégal di wax ça fait 2 ans que Ousmane Sonko nous dit que le juge Maham Diallo Omar Maham Diallo dafa partagé ci Facebook am benn publication boo xam ne benn militant APR bu France moom moo ko def di saaga Ousmane Sonko diiru ñaari at Ousmane Sonko mësu leen wax turu au fait ki bind ci page bu Maham Diallo wala ki ñu wax ni Maham da koo partagé Ousmane Sonko mësu leen wax turu waa ji Ousmane Sonko mësu leen wax au fait turu waa ji boobu ba léegi saa yi waxee rek jëm ci Maham Diallo mësul wax turu waa ji muy wax pourquoi il ne l'a jamais cité lu dem lan moo tax mësul tudd turu waa ji moom mi nga xam ni bu tàmbalee wax amul fu mu yem day wax rek tuumaal nga fi ku nekk ki la tuumaal lan moo tax mënuñ jox turam xamoo ko wala mënoo ko wax au fait loolu la bul yem ci juge Maham Diallo dañu bind ci page am nangam sangam c'est-à-dire que da nga war a wax turu waa ji kan la mësu leen ko wax yéen ñi di ma déglu ñëpp su ma la waxee xamu leen turu waa ji parce que au fait mësu koo wax
Donc, maintenant, je vais vous dire pourquoi il parle, pour vous montrer combien cet homme est un menteur. Dans la loi. Au fait, texte bi muy wax moy texte bi ñu titré pour Adji Sarr et Ousmane Sonko. Texte bi non la tudd pour Adji Sarr et Ousmane Sonko. Donc, dans ce texte, au fait, il n'y a aucune insulte vis-à-vis de Sonko et aucun soutien à Macky Sall. Texte bi waji bind amul ben saga bu mu saga Ousmane Sonko, amul ben soutien bu mu soutenir Ousmane Sonko. Ku ko soxla mu envoie message WhatsApp mo yónnee ko l'intégralité du texte. L'intégralité. Donc, au contraire, mom limi wax, au contraire, texte bobu texte d'analyse là qui critique Adji Sarr, que l'auteur même, auteur bi muy wax ki muy wax li la wax ci Adji Sarr, qualifie Adji Sarr de post-adolescente enjouée et provocatrice, orpheline aux mœurs légères, fille frivole aux activités professionnelles douteuses et instables, et en bout de course, marionnette, consentante d'une conspiration politique à plus grande échelle. Où sont les insultes? Fille kay mën nga wax ni Ousmane Sonko Adji Sarr deug nu mu tudd sax waji bind li ma ñew turam waji bind li Adji Sarr sax la xass. C'est un long texte. Amna fu muy ñëwé di wax ñi critiquer Adji Sarr. Mais li boko lire, où sont les insultes à Sonko dans ce texte? Fan la waji saga Ousmane Sonko kon ay fan la ay nar la. L'auteur de ce texte qui bind li, il s'appelle El Hadji Souleymane Gassama. Non le tudd El Hadji Souleymane Gassama. Mom lañu woyé El Gass. El Hadji Souleymane Gassama, mom lañu woyé El Gass. Écrivain sénégalais là. Né à Saint-Louis en 1988 et a grandi à Ziguinchor. Madame Ndar la judo, Magué Ziguinchor, a grandi à Ziguinchor. Bam dafay bag ba paré, mu dem France dem jangi ji. Fa la dëkk depuis près de 15 ans, France la dëkk. Il a obtenu un doctorat en sociologie à Caen. Quand la amé doctorat en sociologie. Il n'a jamais milité à l'APR. Musul nek militant APR bay défendre Macky Sall. Mus ko doon. Au contraire, il a souvent écrit des textes virulents contre Macky Sall et son régime. Il n'est engagé dans aucun parti politique. Ki muy wax El Gass, El Hadji Souleymane Gassama mi muy wax musul engagé wu ci benn parti politique. Moom moomu Gassama moomu bind livre yu bari Dieu et des mœurs moo ko bind en 2015 dans lequel il parle de son enfance en Casamance, notamment dans son village de Koubanao. Il a ensuite écrit Mal noir comme Gour, Mal noir, et Fadilou Diop, un juste, en 2021. Donc Ousmane Sonko, nous nous défié de prouver que le juge Maham Diallo a partagé un texte 2000 ans de la paix. On le défie. Man mako défié. Ne Ousmane Sonko ne génne ben texte bu Omar Maham Diallo partagé bo xamanteni texte militant à paix. C'est un bon menteur. Bi gëna graw moy il dit que Omar Maham Diallo l'a été, le choix porté sur Omar Maham Diallo l'a été sur des bases régionalistes. Regardez-moi ça. Ça c'est grave. Il dit que Omar Maham Diallo, le choix bin porté ci mom, donc l'a été sur des bases régionalistes. C'est faux et c'est grave. Il le dit après avoir déjà menti sur ce juge qu'il accusait d'avoir donné le nom de sa fille à la ministre Aïssata Tall Sall. Fatalikou len ko. Tay néna dañu tann Omar Maham Diallo pour un choix régionaliste, pour des bases sur des bases régionalistes. Parce que Diallo la sante. Fatalikou len yagul dara. Ousmane Sonko avait dit que Omar Maham Diallo dafa tuddé dom Aïssata Tall Sall. C'était des mensonges. Wax nañ len ko fi. Il vous a menti, il a fait. Vous avez un leader bo xamni da fay taxaw jakarlo yeen rusu len wax manam rusu len fel lim soxla ci yeen moy bu aduna meusa xam lim Cheikh Adji Raby Sarr ci biir Sweet Beauté. Voilà le problème. Donc
ñaareel bi mooy concernant toujours le juge Omar Maham Diallo il dit concernant toujours son cas il dit je suis le seul maire au Sénégal qui ne voyage pas. Oui, car tu es le seul maire à être inculpé pour viol et qui est sous contrôle judiciaire.